Alaaji jëkkër Anta ji de woote woon na fi. laahi man damaa xamul lan moo tax nga yab ma rek man dal la wax dama doon fo. Andi Jaay ci lan. ah damaa xam ne dangay mel dangay foo ak man. foofu ma de li am laa la wax. Ama jaar na fi mu war a jaar ba xam jaar na fi mu war a jaar laa wax. ah Andi Jaay. déet question la tontu ma ko. xëy na dama laa gën a kii cata rek. ndax yërmaane ndey ak doom rek xam naa moo tax mu woo ma pour ma yeggale ko. wallaahi soo ma ñëwoon ba tey nee nga Anta dellu sa kër waaye ñeme woo ma ndax man maa ngi seetaan sama doom di jékki-jékki rek ñu koy lu mu ko def ba cëgum dara kam daawoo waa kuñ ba mu ñëw mun ko may naa la sa baat. ay nijaay yaa ko fekkee. fen naa. ah waxuma lool de. waxuma dëgg. waxuma ko de. yaa ko fekk nga sama maa ngi wax sama wax nga dama waxuma dëgg. nijaay waxuma lu xew ma ko noonu de. nan nga ko waxee. maanaam dama lay laaj ndax. damay fen fekkee yow sa dooma ñëw rek wax la nga gëm. sa dooma la wax nga gëm de. léegi xam nga lan la Ama boo ko jëlaatee téléphone nekk mu ñëw fi ñu waxtaan maa ngi moom waaw mais du yombee noonu. noonu nga ko gisee nijaay. waaw. kon baax na man maa ngi ci biir. yéen daal man daal sama kër gi daal fowukaay la ba heure bu la neexee takk heure bu la neexee ni fase heure bu la neexee ñëw da ngay jëlaat te man doxewu ma noonu de loolu day yomb de doxewu ma noonu de barke yàlla billaahi doxewu ma noonu ak su ma la neexee yàlla naa de doxewu ma noonu waaye yow takk fase ah góor ñi war ngeen xool li ngay def di ngeen nekkee tegoon ko fenn. namm gi ma la namm daal bi ma la gisee damaa kontaan mais daal man daal ñii nga ñëwaalee rek moo xaw a doon sama lii moom waxoo ma ko benn yoon ak liñ déggante téléphone yëpp. waaw xam nga ma dul tey soo demee wuti am ñoo bàyyi ginnaaw nekk ñoo xam ne yow lañ yaakaar yaay seen lépp ah lu mel nii dal la tey nga ëlbatiku di leen ko wax bu boobaa da nga leen indi problème yoo xam ne doo xam foo koy waxee ji moo tax ma obligé bàyyi ba ñëw ah ñëpp gisandoo ko seen bopp rek parce que tamit ndogalu yàlla la rek un jour laa xëy dem di liggéeyi ñu lal di jaay police yi ñëw diñ daaxe ji ma ramassé sama bagage bi ma ko ramassé daw ji jéggi rek ci la ma benn oto mbëkkee quoi loolu daal mooy fee bi quoi. oh boy dina daal nag loolu metti na de. mais ak bi nga ñëwee tamit nii la ko waa gaale bi dundee mais est-ce que expliqué na leen comme noonu. waaw gaale yi moom expliqué naa leen wax dëgg yàlla ñu comprendre ma tamit accueillir ma wax dëgg yàlla mais nag mëdun soo mi dafa am li ciy ñuul. comme waaw mëdun gis nga soog bi ma dalee foofu fekkoon na ma janj as néew waaye damaa dem di faju di jóge ko daanu mais bi ma demee ba tane daal lañ gaay ci lañ vérifier samay papier xam ni awma kayit ñu jàpp ma delloo si ma dul bi may wàcc Sénégal benn 30 000 francs moo nekk ci sama poste te instant bi nii suñu waa kër gépp foog nañ ne ay millions laa indaale te man nan laa mën a jàkkaarloo sama papa naan ko indiwuma dara loolu sama fukki xel xalaatu ko. ah mais boo ñu wax ni doy na waar mais lii surprise la ak 3 ans yi nga def Europe yëpp nga ni bi ngay ñëw fii 30 000 francs moo la topp. 30 000 francs. man moom yàlla dafa def ngay sama xarit mën naa wax ni sax léegi dépassé man foofu su may misaal sama ànd ak yow
dafay mel ni comme benn pomme buñ xar ci digg bi rek lu xarit bi di saf rek la beneen xarit bi di saf ma lay gëmloo ni nag lii bu ko yanu teyit nag bu ko def sa biir xol mais danga ciy dem ak xel parents yi tamit dëgg la buñ gisee lii dina leen jaaxal surtout nga ni indaale woo dara ak yow sa parents ni ñu mel surtout sama jooju ni mu bëggee àdduna xam naa dinañ la yaakaaree lu nekk waaye nag jàppee ko ndogalu suñu borom te xam ne dangaa demoon wuti ji am pour ñëw teral leen kon lii du sa coobare. Modou gis nga bu dee man kase maa ngi sant yàlla bu baax bi may ñëw ci avion bi am na ñoo xam ni ci kees lañ leen dugal kon tey man su ma ñëwee nii yàlla dogal ci man lii dama ko koy sante bu baax man sama côté amul benn problème mais sama waa famille laa xamul nan laay toog ak ñoom di leen expliquer naan leen indiwuma dara. mais nag booy fii loo fi gis lu nekk tamit waxtaan la say parents tamit nañu xam ni yow dangaa demoon wuti ji pour ñëw teral leen te olof dafa am lu mu wax ci loolu dani nattu ak wërsëg nekkul li jaam bi sama waaye yàqub yàlla la te ku ko neex la koy sotti sa ndam dem nga wuti ji am na lu la dal xool na ni amoo ay kayit indiwaat noonu la mais ñi nga xam ne yow fi nga leen bàyyi woon mais dañoo war a toog nga expliquer comme nii nga def ak man. mais warul tey yow est-ce que yow ni nga ko comprendre est-ce que tey ñoom dinañ ko comprendre noonu. parce que ñoom war a gën a comprendre. ah mais parce que ñoom nga bokkal. ah man moom wax dëgg yàlla sincèrement parler sama ngor ak sama courage mayu ma may jàkkaarloog sama papa naan ko indiwuma dara loolu moom. nga may ma loolu kon man ma toog ak parents yi ñun ñu waxtaan ñun ñëpp parce que nag dañ ni bu ndox tuuru ak mbaq mooy des mais am na ñoo xam ne nee nañ da ngay rootiwaat xanaa taxul nga xàddi boo ñëwee xanaa doo toog rek di nga jéem a xool loo créé yàlla mën naa indiwaat leneen loolu daal bu ko def sa biir xol mu lay sonal wala dara man gaynde laa la mu sa xamee gaynde boobu continuer ko nga toog jàkkaarloog ñoom wax leen li fi nekk man moom sa doomu ndey laa te xam nga ni duma la seetaan benn yoon tamit ngay wéet wala ngay jaaxle dinañ ànd ma ak yow comme ni ñu doon àndee même bu fekkee ni sax da nga am yenn problème yi donte da ngaa dem ba ñëw boo ma ko waxee naa ci jéem a taxaw parce que nag moo wax dëgg man yàlla suñu borom mu may suturaal am na lu ma xaw a jàpp lu tane bu ko def daal sa xol daal booy. yàlla baax na en tout cas mi ngi noonu daal nii daal la demee yàlla baax na. dañuy toog ak ñoom rek expliquer leen mu jeex. ok amul problème.